سيدنا عمر ذي السماح وفي الإفادة أتى التقديم في الليل للنهار يا حميم. قال ابن باب العلوي منشدا سبحان من أوجدنا وأنجدا ولا تقدمن في النهار ذا الورد للعذر على المختار وجائز تقديمه للعذر من بعد ما تقرأ ورد الفجر يرحمك الله في الليل ثم ليس من إشكال لفضل ذكر الله في الليالي لأنه بالليل أجر الورد يزداد 500 في العد. لكن قول سيد الشيخ عمر طريقنا معتمد ومعتبر واستغفرا 100 في العد زيدا ونقصا جبر هذا الورد وابن على اليقين إن شككت وأعد التنكيس إن عكست واستغفرا 100 أيضا كما مر وشيخنا بذاك حكما وكل ذا في السهو والبطلان في العمد حاصل كذا البيان وابتدي بالذكر الذي وجبت الذاكرين الصاحي إن سبقت من الوظيفة أتى القضاء من بعد لازما كذا القضاء ولا تعوذا ولا تبسملا يا أيها المسبوق نلت الأملا. mu ne zal qawlu wax ji ma wax la te mooy wax jooju ñu wax la démb ne walil musaafiri wa ade zuhri taqdimuhu qabla salaat asr mu ne wax jooju de qad waqaa tabbina fi rimaax ci rimaax téere la bu Cheikh Omar Fouti Tall bind li seyqinaa ñeel suñu sëriñ ba Omar si simaax te bala mag tabe wa ataa dikk na at taqdimu jiital mu ne fil ifaada maanaam wa ataa dikk na fil ifaada ci téere bu ñu wax ifaada at taqdimu jiital fil leeli ci guddi waaye lan nahaar waxuma bëccëg yaa xamimu dafa am ñu wax ne wirde bëccëg mooy wirde ngoon yi boo ko bëggee jiital ci guddi nga ko mën a jiital mooy guddi gi da ngay jiital guddi soo pare teg ci wirde ngoon mu ne am na ñu wax loolu waaye xaala wax na ibnu baaba tijaan ibnu baaba al alawi munshidan subhaana man munshidan muy egg sadd ay woy mu ne subhaana man sell ñeel la koo xam ne awjada naa moo ñu amal wa anjada te mu tabe wala tuqaddimanna mu ne bul jiital fi nahaari ci bëccëg zal wirde bi la wirde lil udri ngir ngànt alal muxtaar mu ne doonte da nga am ngànt sax wirde bëccëg bi moom doo ko jiital bëccëg waaye nag wa jaaisun ji dagal la de taqdimuhu jiitalam lil udri ci ngànt min baadi ma taqra ci gannaaw ba nga jàngee wirdal fajr mu ne nag dagal na nag nga jiital wirdu ngoon gi gannaaw ba nga jàngee wirdu fajar waaye te guddi nga ko ci jiital mu ngi noonu sax fi layli ci guddi ga ko waaye summa topp nag laysa min ishkaalin bokkul ci lu lënt di faddi zikrillahi ci ngeneelu tudd yàlla fi layli ci guddi ya xanaa kon moo tax ñu ne kon guddi gi rek nga war a mun a jiital kii ba zikar ba li annahu ndax naka moom bi layli ci guddi ajrul wirdu yooru wirda yes daadu day dooleeku 500 juróomi téeméer fil addi ci lim mu ne waaw lii de wax naa ko de laakin na waaye daal xawlu sayid yi waxu suma sang ba ak Cheikh Omar Fouti ne loolu daal tariqa naa ñun mooy suñu yoon mu'tamad moo luñ sukkandiku wa mu'tabate mooy la ñu xalam ne man ci laa jàpp de te mooy boo amee ngant man ngaa jiital wirde bëccëg bi ci bëccëg bi gannaaw ba nga jiital tusbaar mu wóor la ne tàkkusaan kat da la fekk ci ay yitte nga jiital wirde bi mu ne moom wax jooju moom ci la sukkandiku gis nga ko am na nag ñu wax ne mënoo ko jiital lu ci guddi ko comme li ma njëkk a wax waaye dafa njëkk a wax ne maanaam manees naa jiital wirde bi maanaam walil musaafiri bu ayda zuhri taqdimahu qabla salaat al asr loolu njëkk a wax mu ne wax jooju nag xad waqaa fi rima léegi nag mu doog a indi nag waxu ibnu baaba li mu wax ca téeréem ba léegi nag mu dellu si ne man nag la Cheikh Omar Fouti Tall waxam jooju de bi nekk ca rima man Maodo ci laa sukkandiku man mu ne wastaghfiran na nga sàkkoo jéggal 100 téeméer fil addi ci lim zaydan ci dolli wa naxsan ak wàññi jabra hadal wird dégg nga wird bi am na qabla salaam am na ba'da salaam gis nga ko bu fekkee ne dangaa dolli wala nga wàññi boo juumee nga dolli ci lim bu pare da nga def téeméeri astaghfirullah
boo wàññee da ngay def téeméeri astaghfirullah wab ni na nga jokk alal yaqiini ca la gën a wóor in shakakta ndem da ngaa sikki sàkk da ngaa teewoon sa kuréel gi di dafa yàgg mu daanu nga yaakaar ne romboon naa fanweeri wala romb fan yow yaa ngi sikki sàkk jàppal la nga xam ne wóor na lu fi mu romboon naa ko nga sikkaat tariqati ala shariati jënd gis nga li wax dëgg la de gis nga lépp noo ko ati sharia rek noonu la boo doon julli ngay sikki sàkk ñaar la wal ñett la nooy def da ngay jàpp li gën a wóor mooy ñaar nga dem bu fa nga suyoo loolu mooy tariqati ala shariati maanaam fiq tariqa bi ak fiq bale benn la dégg nga wabni ala al yaqini in shakakta wa aidi na nga baamu a tankiisa loo ñett in akasta ndem na nga ko safaari boo juumee waaw wax ji bu fekkee dafa bëri da ngay astaghfirullah téeméer waaye bu fekkee benn baat la wala ñaar loolu moom yàqul la dégg nga waaye nag bu bëri da yàqu am na nag ñoo xam ne bu dee ñoom la mën naa bëri dina ñëw kanam lu mel ni waajur wala sëriñ yelante woon fii ba suba ngeen di wax dara ñëw ci waaleykum salaam dégg nga wa ajib tankiisa in akasta wastaghfiran mi'atan aydan kama marra wa shaykhuna bi daaka xakama wastaghfiran mu ngi noonu na nga jéggalu mi'atan ti aydan ba tey kama marra comme ni koy rombee bu fekk masal da ngaa war a def astaghfirullah xam nga astaghfirullah moo njëkk def saadu faatiha def laa ilaaha illallah léegi yow nga def astaghfirullah def laa ilaaha illallah doo def saadu faatiha léegi da nga koy baamuwaat nag da nga defaat saadu faatiha pare doo defaat laa ilaaha illallah léegi boo paree nga def astaghfirullah téeméer yoon xam nga ne wax ba maanaam da noonu wirde bi lu ci njëkk astaghfirullah lu ci topp saadul faatiha lu ci topp laa ilaaha illallah nga safaanee ko masala nga ñëw commencé saadul faatiha def astaghfirullah def laa ilaaha illallah xam nga kon yow jaxase nga pédale yi da ngay defaat astaghfirullah téeméer defaat saadul fatiha defaat laa ilaaha illallah boo paree nga def astaghfirullah téeméer mujj bi mooy baada salaam dégg nga boobu mooy jàng jum gi nga jum yaa ngi gis mooy wab ni alal yaqini wala nga def astaghfirullah boo def astaghfirullah après lu sob saadul fatiha nga def laa ilaaha illallah ba nga defee laa ilaaha sa xel dañu man damaa jum di saadul fatiha daa waroon def da nga ñëwaat defaat saadul fatiha ba mu waat laa ilaaha illallah boo paree ba tey nga defaat astaghfirullah téeméer jàngee ko njumti googu nga def xam nga ni ma wax mooy wab mi al wastaghfir maanaam wab mi alal yaqin in shakakta bu fekkee da ngay sikki sàkka fanweer wala nangam jàppal li gën a wóor boo yeggalee nga def astaghfirullah téeméer wa ajib ten kiisa bu fekkee da ngaa njett da nga koy baam pare nga def astaghfirullah téeméer mu ne wasayqu naa suñu sëriñ bi de bi zaaka ci loolu xakama la àtte wa kullu za lépp yi nag ma wax mu ne fi saawi bu may wax ci njuumti laay waxee ci njuumti waaye wal but laanu yàqu ga fil amdi mu ngi amee ci tey xaasilun wal bu daa yàqu ga xaasilu aji am la fil amdi ci tey kadaanaka noonu albayaanu noonu la amee ak leeral lépp loo tey def ko ci ma wax day yàqu wabtadi bi zikri alladi wajadta azakirina saahirin subirta wabtadi na nga commencé bi zikri alladi ci zikar ba nga xam ne wajadta fekk nga azakirin zikarkat ya sooxi yow suma xam ne in subirta ndem jiitoof na la bu fekkee ne yow dangaa fekk ñiy wasifa raw la boo ñëwee fa nga leen fekk rek ngay commencé doo leen fekk ci saado fale nga naa gaaw def astafurlah defi leen déedéet boo ñëwee ci saado fale bi nga leen fekk rek maanaam foofu ngay ànd ak ñoom minal wadifa ci wadifa xataa dikk alqadaa u fay mi mu baaxu ca gannaaw ba laa diman aji war kazaalika noonu alqadaa maanaam bu fekkee wadifa la léegi boo ñëwee fekk gaa yi nekk ci saadul fatiha te yow dafa ko safal da ngay kuñ de saadul fatiha mi mu baaxu mooy gannaaw bañ paree ñoom nga doog a fay lañ la rawee woon nga ñëw fay si waaye est-ce que yow kon boo ñëwee nga fekk gaa yi ci wadifa te fekk dañ laa raw ndax da nga war a wax a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani doo commencé bu nga déedéet gis nga bi nga ñëwee rek fekk gaa yi noonu ñuy wadifa noonu wala tu'azziman
bul wax bismillahi rahmaani rahim non bul wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim wala tubasmilan bul wax bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuhal masbuux yow ki ñu raw nil te kon da nga am al amala ay mébét maanaam boo fekkee ne da ngaa fekk ñuy wazifa te dañ laa raw boo ñëwee comme ñu ngi salwa da nga ñëw rek ne allahumma salli ala sayyidina rek continuer ñoom waaye doo wax ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mu ne boo defee ni ma wax nil te da nga am al amala ak ay mébét